Sëriñ Abdul Xaadir woo ma woon ma ba ma ñëw mu ma demal ci Sëriñ Saalihu daa am lu mu lay liggéeyloo nga defe ko na mu la ko sante bu la gërëmee gërëm naa la loolu sax mën naa ko wax tey ndax dawuma ci àgg waaye nag liggéey bi dem na ak ba agsi fii man na maa xam ne yaari ngërëm yooyu am naa ko te arab ba dafa wax ci biir waxam ba ne rubbama an ihaarun fa kaba maa ngi ci li ma sëñ bi santoon boobee ba tey ak ñu fi dikk ci ginnaawam ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yaa salaat ko ma nekk ci ba sama borom dogal ñu agsi ci koor gi am lu ma gàttandu loo xam ne li feeñ nit sama yaram ndax yëguma ko woon di juutu koor gi ba ci aji yi mujj ci koor gi ajuma yi ci mujj ci la tàmbalee ak yëg ci man ci tëli ma di ko sooxaale ne naa dem rek di dem ba ñu wore ñu dugg ci kor yi yetti ajjuma moo ci jàll ci sawaal bi mu des benn ajjuma sawaal jeex mooy bi ci sun kanam ni ki suba ajjuma jee ñu weesu ak néew doole gën di ma feeñu ba ma daanu foofu ci escalier bi may yéeg jëm ca fa may xutba waaye ma sant ko yàlla ndax am dem ku baax te laa santoon ndigal doomi Sëñ Tuubaa nga di ca def ba mënatoo ba moom mu xam ne mënatoo sa kattan wàññiku na ba daanu boobu ma ci daanu keroog ajjuma ji ñu weesu àdduna jëpp seereel ma ko ma xam ne nag la ma san bi santoon def naa ca ba def ci loo mën ak loo mënut li ko Sëñ Muntaxa déggee bi ma wooyee jaarale ko ci Sëñ Mustaayin mu jox ma sëñ bi ma wax ak moom mu sant ma lool sant yoo xam ne yi moom dama koy bàyyi ci biir rek wax na ma ko jox na ma ndigalul noppalu ci julli bi waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan daal di ñaan nag bu baax a baax ci ñaari taxawaay yooyu ñu def ko nun ko bëgg kon loolu mooy sababu jox bi ma ko jox baatub liggéey bi tam newoon ci man ma delloo ko ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee xëy na sax am na ñoo xam ne ñii xëy na ñoo ma ëppaat te ñu ngi doxi seeni soxla waaye fii ma toog ñii bu ma doon jóg bala maa jóg dañ may yëkkati ay escalier moo mel ne jafe na ci man lool ndax ba ma wàccee ci biir jumaa ji jëm ci buntu jumaa ji jëm si jumaa ji bant bi laa yor am ko féeti sama wet bii ma jàpp ci mbaggam am ko ne ci sama kanam yëkkati sama buub ba ma mën a dox nga xam ne daanaka mën na lu ma saa bopp dara yett yooyu yëpp dañ ma koy defal
waaye ma sant yàlla bu baax ndax tënk bi amul tàmbali te amul si yem ndax ndigal li def naa ci lu ma man jéem naa ci lu ma tële ba mu agsi fii liggéey bi la dul liggéey bu ndaw dafa màgg kon nag lu ma ci amee firnde ñëpp xamee ne ak tële ñëw na ci man ndax mbooloo mi ma taxaw ci seen kanam di julli dayoo ba kenn xamul nu mu toll waxuma ñu koy dégg ci bitim réew ak biir réew mi fépp di ko seetaan ma xam ne moom ni ñu koy waxee ak tële dañ koy gàttan sëñ bi wax na ko kon loolu daal mooy li muy ubbee kàddu yi waxtaan naa ci Cheikh Mouhamadoul Bachir sëñ bi yëg na ko xaw ma nag nu mu ko yëgee waaye lu mbooloo mu bare bari teg seen bët tey gaaw a tasaaro moo tax sëñ bi daal di may woo ne ma liggéey bi wàcce naa la ci noppal naa la ci ndax xam naa ne tële nga ñu des liggéey bi jumaa ji ak barab bi ak daaray kaamil ñaanal ma nag ne ma rafet naa njort bu baax ndax ba mu waxee loolu bàggal damaa ñaan bu yéeme moo tax ma jàpp ne xëy na dinaa ci doxaatu si sant naa yàlla bu baax na sant sëñ Tuuba sant sëñ Abdul Xaadir sant sëriñ Saaliwu ak ñi ko wuutu ba mu fi jógee léegi ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér sant Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne mooy loxol sëñ bi ay fan a ngi nii muy baagante te mënoon na maa woo ma di ko fekk si moo dee sukkati ma ñëw di ko fekk si waaye day jóg di ñëw ñëwee waxtaan ak man laaj ma pour sama wér-gu-yaram tollat pour sama man tollat mu jum ne ma nañ toog ba àjjuma ji sis soo yëgee ci sa bopp ak man nga wéy boo ko ci yëgut ma jox sëriñ Mouhamadul Fadil ibn Cheikh Abdoul Khadr ndigal mu wut la ci liggéey bi mu wax sa bas ne ko kon nañ ma dimbali rek ma toog kon te noppalu jox Cheikh Mouhamadul Fadil wax na ma léegi ne ma moom suñ Fallu fu ma toll daal la ñaanal la ndax foofu fi nga nekk day barab boo xam ne moom xam na ne moom xaw ma doy na ma am déet waaye moom doy na ñëpp te it delloo bàtt ba ca ndaalal la ndax yor na ay war yoo xam ne sëñ bi ko dénk mu di ko taxawee dañoo fa lii dolli ci rek waaye nee na ma ñaanoon naa lu ba tàyyi ndax xam naa ne bu tële ñëwee ci yow danga xam ne mbir mi du ci mucc bu tële ñëwee ci yow maa fa sës loolu la ma wax léegi ci kanam mbooloo mi kon nag maa ngi seetal bokk yi tàmbale ko ci sëñ bii teew fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil mii lappe teewal fi sëñ bi maa ngi leen di seereel ne nekk naa ci liggéey bi lu mat fanweeri at yu tegal ñaar mbaa ñett
ñaan yiñ ma ñaanal ñoom ñi ma fi tegoon tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadre Cheikh Saliou ba léegi si ak ñi seen ginnaaw ñaan yooyu gis naa ko ndax musuma jamaj cim njàng musuma jamaj ci julli gi ci julliin yi musuma runge musuma gàkk loolu nag li tax ma di ko wax seere sama cant ci Sëñ Tuubaa la ak sukran wa xaliilun min ibaadiya shakuur kon daal loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ci tàmbalee moom laa ciy wax man cee ubbi bopp ñu bari nag ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñuy woote nañ di laaj sama bàyyi sama noppalu ci julli gi luy sabab si ñii ne lii ñii ne laa ñii ne lii ñii ne laa mu bari lool waaye nag ma xamal ñëpp adduna bépp ne leen maa ñaan Sëñ Muntaxa mu dimbali ma ci julli gi ñu wutuma ci waaye ma ne ma jumaa ji nag ak barab bi ak daaray kaamil mi ngi ci sa loxo bu Sëriñ Basiiru jëlee kàddu gi lam cay war a dolli dana ko ca dolli maa ngi sant ñëpp di sant bokk yëpp di sant sëriñ bi di sant kilifa yi jiitu te taxawaloon mbir mi man it may sant ndax fekkuñ ma ci kawab lal may jéem a wax naa nañ def lii nañ def laa maa ngi saam sago maa ngi saam xel tëll gi ci cër yi la na rek waaye yaram wi sant naa ci yàlla kon nag kàddu yi foofu laa koy yemale jox Cheikh Mouhamadul Bachir li si war a topp moo taxal ko si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.